guerre bu mu daan guerre moom Suleymaan ak jaaro bi nga xamante ni moom la daan takk te yàlla defoon ci sirru bu ngóor ga diir ba mu ko ñàkk ak coono bi ko dab ci ginnaaw bu mu ñàkkee jaaro ba sa boobu dañuy bëgg a nattale ci alxuraan yàlla dafa wax tabaraka wa taala ni wa alxaynaa ala kursiyyihi jasadan summa anaab wa alxaynaa ala kursiyyihi jasadan summa anaaba léegi boroom xam-xam yi leeral ci leeral yu bare bari bokk na ci lañ ca leeral jële ko ci Muhammad ibnu Ishaq mu jële ko ci lenn ci boroom xam-xam yi dafa wax ni Suleymaan dafa am benn buur bu nekkoon ci benn jasiira maanaam benn dun ci dune géej gi waajoo ji mi ngi tuddoon Sayidoo doonoon buur bu mag nga xam ne ci digg géej gi la am benn dun bu mu nekk benn île ba nit ñi fa mu nekk daanaka nit mënu fa àgg waaye la muy ñoŋ-ñoŋ Suleymaan yàlla daf ko mayoon moom ci biiru nguuram amut lenn ci biir jéeri mbaa ci biir géej loo xam ne dana ko ca namm te mënu ko am yàlla may na ko kàttan gu toll ne lu mu bëgg ci géej bi ak jéeri bi rek dana mën a am lool moom Suleymaan ngelaw li yanu ko ba wàccee ko ci biir île boobu yi nga xamante ni fa la buur boobu nekk mu ànd ak ay soldaaram ci jinne yi ak nit ñi ñëpp ànd ak moom mu dem fa xeex ak ñoom rey buur boobu yi muy Saydoon jàpp ak njabootam yàlla dogal mu jàppale ci biir jàpp boobu nag doomam ju jigéen doomi buur ba maanaam mi ngi tuddoon Jaraada waaye kenn mës ta gis ku rafete ni moom doon ku taaru rek Suleymaan tànnal ko boppam daal ni kii moom sama soxna su bopp laa koy def daal koy woo ci islaam ne ko da ngay jëbbalu xale bi nangoo jëbbalu ci ñaari loxo Suleymaan doon ab jullit waaye jëbbalu na ci kaw waaye fekk ca biir nëbb na ca ak kéefar gam nekkoon ca la continue di ca dund Suleymaan sopp ko cofeel gu tar goo xam ne mosu koo sopp kenn ci ay soxnaam place bi mu am ci Suleymaan it doon place bu mag boo xam ne kenn ci ñoom amu ko waaye ci biir place boobu mu am ci Suleymaan lépp it fu mu toll rek njàqare li mi ngi jàq ak a tiit jamono bi fu mu toll du jooy rek ranxooñ bi du fer mukk loolu diis loolu ci Suleymaan mu ne ko waaw yow di waaye jaaxal nga ma njàqare lii ngay jàq ak a tiit rek fotol lu mu doon ranxooñ bi fu mu toll du fer rek ana lan la xale bu jigéen bi ne ko man day damay fàttali ko sama baay rek di fàttali ko ngóor gam nekkoon ak daraja ja ko yàlla mayoon ak jamono ak fa mujj rek loolu rek moom ak tiit moo ma tax di jooy Suleymaan ne ko waaye yow yàlla wóotalal na la nguur gën a goo xamante ni moo ëpp sa nguurug baay googe boole la it nga dugg ci diine islam bàyyi kéefar ga nga nekkoon te loolu moo gën ci yow jigéen ji ne ko waaw loolu lépp di dëgg la waaye nag saa bu ma fàttali ko sama baay rek daal njàqare lii may am moo ma koy indi wax dëgg yàlla ne ko bu fekkoon mën ngaa digal seytaane yi ñu deseel ma sama baay yettal ma ko ak estati ba mu mel nam meloon bi andil ma ko fii ci sama biir nekk sama biir kër ma di ko gis saa bu ma xëyee ngoon gu jotit ma gont gis ko kon loolu mën naa am mu dañal sama njàqare lii ma nekk dana tax ma mën koo miisit Suleymaan daal di digal seytaane yëpp ñu yettal ko benn estati boo xamante ne dafa mel ni baayam yett ko niroole koog moom ba nga xamante ni moom ci boppam bu ko xoolee moom day mel ni bàyyiwuñ ca dara luy néew ko bare ñu andi ko ba mu xoolal ko boppam ni leen daanaka sama jëmmi baayam li ñu woote daal mooy li ci ak lu nekkul waaye daanaka moo man ginnaaw buñ ko liggéeyee noonu ba noppi ñu daal dem wutal ko làmbaay wutal ko tubay wut mbubb solal ko wutal ko kaala wodd ko façon koddaay bu mel ni nga baayam daan sol daat ko koy indil teg ko ci kanamu mu xool ba gis ni lii moom baayam mooy taxaw la muy def ne saa bu Suleymaan génnee kër gi rek mu xëy dem ca xërëmu baayam boobee
moo mbooleem ñi mu am ci ay surga buñ demee di ko sujjootal bu demee bu sujjootee ñoom ñëpp ñu sujjoot ànd ak moom comme nañ ko daan defal ci jamono ba muy dund moom bàyyi ngoon gu jotee mu dem sujjootal ko ñoom ñëpp ñu sujjoot ànd ak moom mu continue ci loolu yi waaye Souleymane yeggut ci dara yeggut ni ñu ngi jaamu ab xiram ci biir kaw ñu def ko lu mat ñeent fukki fan Aasif bun Barxiya yëg loolu lii te mooy Siddiq ba nga xamante ni moo yoroon ismulaay lansam moo andi woon sees ba ci jamono bi Souleymane laajee seesu Balqiis ba ne ku ma ko mën a andil Aasif bun Barxiya ma ko andi woon te bokk ci encadrement Souleymane yi gën a dëgg doon ak Siddiq boole dégg ni jigéen jooju yettal nañ ko istati bu mel ni baayam ba mu ngi koy jaamu suba ak ngoon ba def na ko lu mat ñeent fukki te Aasif bun Barxiya mi ngi fooroon foor gu toll ni saa boo agsee ji buntu Souleymane waxtu wu mu fi mën a agsi muy suba muy ngoon muy guddi heure bu mën a doon rek bu ñëwee danañ ko bàyyi mu jàll moo xam Souleymane a ngi ci biir wala nekkut waaye kenn du ko tey ji buntu mu ñëw ci Souleymane ne ko yow yonente bi yàlla man de mag laa fi mu toll samay yax dem na ba sew sama doon yëg jeex na wóor na ma ne léegi ma dem sama faatu daal jege na loolu dama bëgg nag am benn taxawaay bu ma fi taxaw jëkk may dee muy nga dajaleel ma mbooloo mépp ma def benn conférence boo xam damay waxtaan ak ñoom ci mbirum yàlla nett li leen xibaari yonent yi fi jaaroon tagg leen ci xam-xam bi ma xam ci ñoom xamal ci nit ñi it lañ ci xamutoon ci yonent yooyu ci mbiri yonent yi lañ ci xamutoon yi yëpp ma wax ma mën leen ko leer Souleymane ne ko waaw daal di dajale mbooloo ñëpp daal di jóg ubbi waxtaan wi daal di leen di wax ni leen li may bëggee am waxtaan wuñ def ci yonent yi fi jaaroon yéen ñëpp ngeen déglu ko ndax ngeen mën ko jariñu te Aasif bun Barxiya moo koy waxtaanee ak yéen Aasif bun Barxiya daal di tàmbali di tudd ña fi jaaroon ci yonent yi yonent bu mu ci tudd tagg la wax yi nekkoon ci yow ci ay jikko yu rafet wax la la yàlla gënale ci kaw mbindeef yi wax lépp ba ak si Souleymane daal kon yow nag Souleymane ñi toog tey nag yow amut ku la dàqoon a àtte bi ngay doon ko ne mu ne ko waaw mu ne ko gisuma it ku la kenn gënu la woon bi ngay doon ko ne mu ne ko waaw mu ne ko ku la gënoon a xereñ ci bi ngay doon ko ne it amut mu ne ko waaw mu ne ko lépp lu ñuy bañ rek dan ko ku ko sori woon nga ci jamono ba ngay doon ko ne wax ko yooyu yëpp daal di wëlbati ku dem Souleymane loolu yi moo am ci tiitaangay xol ndax gis na ne tudd na yonent yëpp tagg leen ci seen diirub jamono te moom bi mu agsee ci moom taggam ñëpp lu mu dem ci ak ngone mu daal di woolu Aasif ne ko yow de tudd nga mboolem ñu fi jaaroon ci ay yonent tagg leen wax ci ñoom aw yiw ci seen jamono yëpp ak ci seen dëkk yëpp man nag bi nga agsee ci man li nga wax ci aw yiw ci man yëpp ci sama ngone nga ko wax la ci des nga noppi ca waaw ana lan laa def ci sama mag ci sama mujj dund gi ndax dama ca soppiku Aasif ne ko jaamu nañ ab xëram ci sa biir kër gi ñeent ci fan te loolu lépp yaa ngi ko def ci topp bànneexu jigéen rek Souleymane ne ko ci sama kër ñu jaamu ci ab xëram ñeent fukki fan man ko waaw ci sa biir kër Souleymane daal ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun man de xam naa ne yow mii loo wax rek am na ci loo jaxam la nga loo xam ngay wax waaye léegi fokk xam nga ci dara daal di delluwaat këram gis ni xiram boobee mooy jigéen dem dessin loon bàyyam dafay moom lañ def këram di ko jaamu mu daal dem damm ca xiram ba daal di jàpp jigéen ja mbugal ko daal di mbugal mboolem ñi daan ànd ak moom di jaamu xiram bi daal di digle ñu andil ko yére laab ya nga xamante ni jigéen ji ko masaan di fóot rek di sat ngay doon di nekk ci ak laab jigéen ji gis deret doo ko laal mukk mu digle yére yi jaamu yàlla am yooyu ñu andil ko ko mu sol ko daal dem ca àll ba yóbbu ko moom dong daal digle ñu andil ko ab doom sotti ko ci suuf mu dem di tuub ci yàlla
toog ci kaw doom boobu daal ci baddaa ñoo takkal ci ay yéreem yëpp ngir torox loolu yàlla rek di jooy di ñaan yàlla di sàkk ak njëgal ci moom ci këram bi ñu jàmm te yëggu bokk na ci nam doon wax yàlla nee na ko yow sama borom bi yónni ci aadu daawoo la ñuy jaamu ku dul yow ndax lii nga leen defal mosu ko defal ci yónni ci aadu daawoo da it day ñuy saxal ci seen kër mbaa ñuy saxal ci seen waa kër ñuy jaamu ku dul yow ndax li nga leen defal lépp continué di wax loolu yi di baddaane ci suuf si di jóg ba ngoon jot mu jël si këram bi mu jël see këram amoon na benn xale bu jigéen buñ daan wax Amina boo xam ni saa bu masaan bi bëgg a dugg ci wana wa wala mu bëgg a jaxasoo ak kenn ci ay soxnaam day summi jaaro ba mu daan sol jox ko xale bu jigéen boobu yi ba noppi ba laab ba noppi door a jëlaat jaaro ba solaat dawul laal jaaro bi mukk ci lu dul ak laab ndax jaaro bi ñu ngi ko liggéey woon ci wurus wu xonq loon ñu bind ci laa ilaha illa allahu muhammadur rasulullah mu mel ni jaaro boobu yi sirru nguur gépp dafa nekkoon ci biir jaaro boobu benn bis nag mu summi ko benn bit jox ko kan ku daan jox seytaane soppiku ba mel ni melawu Suleymaan te seytaane si defoon loolu yi ñu ngi ko daan wooye sax melal boppam ni Suleymaan ñëw ci jigéen ji nga xam ne jigéen ji daal amu ci lan lu mu ci kitaak bi mu ko gisee rek jàpp na ni kii Suleymaan ni ko yaa Amina yow Amina sama jaaro jigéen ji daal koy xale bu jigéen daal koy jox jaaro bi dam gën a gaay seytaane sa daal di fab jaaro ba takk ko daal di génn dem toog ca sees ba Suleymaan daan toog njanaaw yeeg jinne yeeg nit ñeeg seytaane yëpp daal koy wër jàpp ni mooy Suleymaan ba Suleymaan génnee dikk ci xale bu jigéen boobu waaye aw meloom dafa daal di soppiku ca saasi ba ko gis di ko nattali léegi li mu tëkkul jaaro lañ xamoon ci moom mu mel ni kii du woon kooka daw ba mu ñëwee ni Amina dañuy xale bu jigéen boobu indi sama jaaro xale ba ne ko yoway kan mu ne ko mën a Suleymaan ibn Daawud mu ne ko yaa mën a kan yow da ngay Suleymaan dikk fii ba jël jaaro ba dem ba ma nga toog fay ab sees ba mu daan toog bi ab da nga dikk fi na jaay Suleymaan daal di xam ne ñaawteef bi ñu doon def ci këram muy jaamu xëram ba kat loolee rek moo këpp si waat ci kawam mu xam ne nattu bi yàlla dikk na léegi mu daal di génn di taxaw ci buntu kër yi bani Israël yi di wax ni man maay Suleymaan ibnu Daawuda waaye dañuy fab suuf di ko sëllax di ko saaga di ko wax lu ñaaw naan kii moo dof xool leen dof bii naan mooy Suleymaan nga xam ne dañuy yéemu ci wax ji muy wax ne mën a Suleymaan ñu jàpp ne dof buy wër naan maay Suleymaan rek waaye du mel Suleymaan di Suleymaan gisee loolu jaaxle ci lool ci bani Israël mu mel ni xàmmeetuñ ko naan daa dof buy woote ak Suleymaan la mu daal di génn dem ca géej ga ba mu demee di jàppale mool ya fay liggéey di rëbb ay jën di ànd ak ñoom di leen toxalle jën yi ñu di ko jëlee ci géej gi di ko yóbbu ca jaba di ko jaay ca marché ba bis bu set su liggéeyee ak ñoom ba ngoon ñu jox ko ñaari jën ba ngoon jotee bañ jox ko ñaari jënam mu dem jaay wenn wa ci aw mburu maanaam day dem joxe wenn ñu jox ko aw mburu waa ca des mu butti ko daal koy wàjj daal koy dunde sax na ci biir loolu yi rëbb moom yi nekk ci géej gi sax na ci lu mat ñeent fukki fan diirub ñeent fukki fan yañ jaamu xëram ba ci këram rek yàlla natt na ko ngóor gi dañ mu dem ci géej gi di rëbb ay jën ak sonn ndeysaan di wëreelu waaye ci biir ñeent fukki fan yooyu seytaane sa nga xamante ne moo takk jaaroo ba toog fa ba niru Suleymaan bañ jàpp ne ma Suleymaan biir boobu yi doxaleen wi wuute na lool ak doxiin wa Suleymaan daan dox ñu bari lool jikko yuñ gis ci moom yoo xam ne daal wuute na ak na Suleymaan daan doxe bañ am ci ak sikki sàkk
Asif bun Barxiya mi nga xamante ni moo doonoon boroom xam-xam ba nekk ci seen biir ak boroom xam-xam yi bani Israël yëpp Asif moom muy ñoom ñëpp jaaxle nañ ci seytaane soosi daal ndax daal doxalin bi daal dafa mel ni dafa soppiku ba xaw a ëppi loxo ci ñoom. Asif dajale bani Israël ak boroom xam-xam yëpp ne waaw yéen bani Israël ndax gis ngeen àtte bii Suleymaan di àtte fii nu toll ni mu wutee ak àtte ba mu daan àtte bu njëkk ndax li ma ci gis ngeen yéen gis ngeen ko ñu ne ko waaw ñun koy jaaxal na lool ndax soppiku gi ëpp na mun leen kon xaar leen ma dem ci ay soxnaam laaj leen ba xam ba mu demee ci ay soxnaam laaj leen ni leen ndax yéen soppiku gii ma yëg ci Suleymaan ndax yëg ngeen ko ci ñu ni ko guugu gën a tar yëg nañ ko ci ndax gis nañ ne genn sell rek xamuñ ko ci moom dafa mel ni rek du woon Suleymaan daal daa mel ni daa soppi Asif daal ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna haza la huwa al-bala'ul mubin bii day musiba bu mag la daal di génn dem ci bani Israël moom Asif bun Barxiya daal ni leen ñi nga xamante ni kat ñooy soxnaam yee ndeke liñ xam ci soppiku bi yéen xamu leen ko ci sax soppiku gu gën a garaaw gi ñeenti gis am na ko ci biir bi ñeent fukki fan yi jeexee seytaane soosee daal di jógee ca jotaay ba daal di dem ba romb géej ga daal di dindi jaaro ba sànni ko fa daal di daw ndax gis na kontar gi bari lool ñëpp di ko weddi mu xam ne lii yëf yaa ngi bëgg a toj looloo ko ragal loo mu daal di gaaw génn dem sumi jaaro ba sànni ko ci géej ga daal daw dem aw jën war na ko am rëbbukat bu ko rëbbu te rëbbukat boobu ba mu koy rëbbu booba Suleymaan mi ngi ànd ak rëbbukat boobu di liggéey bañ njëkkee ba ngoon ba rëbbukat ba fab ñaari jëni Suleymaan jox ko ñaari jën yam ko baaxoo jox ñaari jën yam ko jox yàlla dogal wenn woo moo wannoon jaaroom bii Suleymaan jël ñaari jënam jaay wenn wa ca des nga xam ne moom la war a dunde ba mu ko buttee fekk jaaro ko ca biir mu daal koy jël daal koy takk def ko ci loxoom daal di sujjóotal yàlla sant yàlla bi mu defee loolu serob ngóor gépp daal di del si ci moom picc yeeg jinne yeeg nit ñeeg seytaan yëpp daal di ñëw wër ko kapp daj ko kapp mu daal di dem ci nit ña daal di xam ne li nga xamante ne dellu ci nit ñi daal di nekk fa mu nekkoon ca ngóor ga waaye mu xam ne li ko dalkat mi ngi ko dalee ci xërëm boobu ñu jaamu ci këram ñeent fukki fan yooyu moom la ko yàlla natoo mu ñàkk ngóor gi ñeent fukki fan yooyu daal di tuub gu sell daal di dajale seytaan yëpp ni leen andil leen ma saxr almaarit mooy seytaan soo si nga xamante ne moo sàccoon jaaro bi te fitteerlu andil leen ma ko seytaan yëpp dem wari ko ba andi ko Suleymaan daal di xar aw doj dugal ko ca biir wut weneen dëppale leen ci teg ko ci kawam daal di wut ay càll la ay ceen la wut takk ko ci ba mu dëgër moom waajooju moom seytaan soosu takk ko yeew ko ba mu nodd mu sànni ko ci biir géej gi noonu ñi la def seytaane si nga xamante ni moo sàccoon jaaro ba lii mooy xadiisu Wahb ibn Munabbih ci li sabab nocciku nguur Suleymaan gi ci ñeent fukki fan yooyu am na ku ñuy wax nag Muhammad al-Ajali mu jëlet ci Saïd ibn Musayyab mu wax ne Suleymaan ibn Daawuda li taxoon yàlla nattu ko natt boobu yi mooy dafa am ñetti fan yu mu tëju yoo xamante ni jaxasu wut ak nit ñi attewu leen lam leen war a defal leen maanaam atte bi ko yàlla dénk mu tëju ñetti fan yoo xamante ni defu ca dara yàlla wax yu ko ne ko tëju nga ñetti fan bàyyi sama jaam yi ci bitti seetu seen i mbir kañ ca tooñ atte woo ko ba delloo ko ak tooñam waaye dinaa la nattu daal koy nattu bi am na ñoo xam dañoo wax ni li sabab nattu bi mooy ñetti fan yooyu mu tëju woon